yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha yéen xanaa yéen a ngi mool yi kon. waaw ñoo ci mool yi waaw. mool yi moom daa mel ni wuute nag yéen mool yi la. moom ban dimension la di. 20 sur 40. 20 sur 40 di maanaam bu ñu ko doon xayma lu mu war a peese. maanaam bu ñu ko doon xayma fi mu toll nii moom day jël ay kii 15 kilos. 15 kilos moom xanaa moom maam Cheikh rek ko am de. waaw jaajëf maam Cheikh rek a man. waaw góor waay. moo ñu ko mën a def. wallaay ndeysaan waaye du keneen. wallaay ndeysaan yàlla yàlla fay. jaajëf taw fi Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj